asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di ziar ñu jox ko nekk wàccuwaayam di leen dokkeel beneen yoon di wax ne seen soppe la Seyda Mata mu bàyyi dañu ñëwaat ak yéen nag ci li nga xamante ne tey mu nekk actualité ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahim mu nekk conférence su mag conférence soo xamante ne at mu jot rek dañ koy daal di amal ren nag nekk 2e édition ñu jàpp ko ci samedi le 24 juillet 2021 ca Njaay Njaay Wolof walla ndaw ñi nga xamante ni dañu booloo benn dëgg yàlla boole seeni doole ak seeni pas-pas ànd nekk benn di xidmal Baay Ñas yaa rabbi ñoom ñooy taxawal conférence ñu ne mel muy waa mouvement faydu ak commune bu Diossong kon mbokk yi mbir maa ngi noonu ñu ko ñëpp waatal di ñaan yàlla na bàyyi yóbbu ñu si ak jàmm ci barke Cheikhul Tidiane barke yonenti yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam di wax ne dinañ leen indi laatal maanaam programme bi nekk lay demee ci yeneeni vidéo incha allah maximum de partage ci barke Baay Ñas yaa rabbi